salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaante ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu waral suñ farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tur di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal ñëwati na Fass Mbao cité Mandela kër Modou Xulle borom kër yi borom teere ki yëngal foofu mii ne ko teel ko boppam te bugg ko kenn kooko di kan Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim ak ñoom pëteeg yépp noonu sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim yaa ngi ci tegtal sa émission tegtal nga xam ne ko dundal nga ko ay njëriñ yokk nga ko ci ay njëriñ yokk ci yow nga am ci lu ne indi ci lu ne émission bi nga xam àdduna wër nga këpp dañ koy bégge nga fees place bi ñëwati ci biir tegtal looy nuyoo ko àdduna wër nga këpp aouzu billahi min alsheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim wal asri inna al insana la fi udrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu cheikh noo ngi lay fay nuyoo te di la delloo siyaare te di la sant bu baax di la gërëm di jiital ci nuyoo yi nag ak siyaare yi ñaanal bu baax Sëriñ Tuubaa Cheikh Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir xalifa général des mourides yàlla sunu borom may ko fan gudd lool ak wér ba yéene yi mu naalal Sëriñ Tuubaa naalal ko lislaam lépp mu eggale ko te benn bi la sax nag waaye ma di ko ñaanal sama sëriñ sama bàyyi sama lépp nga xam ci moom lay tàmbalee ci moom lay tëje di sëriñ Ahmadou Muxtaar Mbakke xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim ma koy ñaanal bu baax mu yàgg fi lool te wér ba ay yéeneem ak naalam lépp ci yoonu murit mu eggale ko moom sëriñ Ahmadou Muxtaar ma di ko ñaanale njabootu sëriñ Modou Moustapha gépp waaye noonu laa koy ñaanale it sunu ki nga xamante moo fi nekkal sëriñ Daaru Asan Njaay di xalifa sëriñ Daaru Asan ci kaw suuf yàlla sunu borom mooy may ko fanu gudd lool ak wér di ko ñaanal it sama xalifa maam Cheikh Mujibu Jigal di sëriñ Daam Jigal bokk ci sëriñ Mujibu bokk ci njëkk a jaayante ak sëriñ Touba wala sax mën nañoo wax ne moo njëkk a jox boppam sëriñ Touba ndax bi mu jabal boppam sëriñ Touba ak njabal xewagutoon kon di ko ñaanal ab xalifa mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal it mboolem dal buntu kër yenu jóge yépp di ay njabooti sëriñ Touba di ñaan sunu borom may leen fan gudd lool ak wér waaye noonu laa ko ñaanal mboolem kilifa yi diine yi nekk ci réew mi yépp ak yi nekk ci bitim réew ndax ñun dañoo bokk ci ñi gëm ne dañoo war a jàpp ci buumu suñu borom gi te bañ a tàggalikoo ñun juddit ñëpp ndax waxi suñu borom la te loolu la ñu dund fu ñu nekk lislaam rek lañ fa nekkal lislaam la ñu dundal ndax Sëriñ Tuubaa ba ñu ko laajee ne ko fu sa njaboot tàmbalee ak fu mu yem dafa wax ne fu njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee fa mu yem ñooñ ñooy samay njaboot kon te ñun ci biir njàngaleem Sëriñ Tuubaa ci lañ tënku kon maa ngi siyaare jullit yëpp di ñaanal jullit yëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm defal ko réew mi it nag ndax ñun ci réew mi lañ dëkk jàmmi réew mi ak lu jëmale kanam réew mi mooy sunu yitte te mooy sunu njariñ it nag kon ñu ngi koy ñaanal réew mi te di ko ñaanal it ñi yàlla dénk réew mi ak ñi yàlla di jox ñi yàlla jox it ñuy wër réew mi ñoom it ñoom yàlla na leen yàlla may ak déggoo ba seeni xel doon benn bañ àndandoo ngir liggéeyal réew mi kon Cheikh noo ngi lay yewit noo ngi lay nuyu di la fay ab nuyoo di nuyu waa tegtal yépp muy ñi nga seqal émission bi di ko ànd ak ñoom di ko def di leen sant bu baax ni mu leen ko waxee woon ci rek ci ñaareelu émission bi ndax bu fekkente bi dafa nañ benn ne ñaar ne ñett tey kon loolu léegi mu doon ab lim kon nag yaakaar naa ne bu toon dëgg la du egsi fii kon nag li ñuy liggéey ànd ko ak yéen dañ koo teg ci ak dëggu rek ak ko xam te it nag damay wax ne ay tappale moom du sax mukk waaye nag dëgg lu metti metti muy mujj kon yàlla noonu yàlla dimbale dañ gën a sax ci ak dëggu ak njub te it lépp lu ñuy wax mu doon lu nekk ci noonu noo ngi leen di sant nag bu baax di leen gërëm ndax nit ki ni ma ko waxee woon rek nit ki bu fekkee da ngay ànd ak moom di liggéey bi waxtu wu ne muy gën a jëm kanam delluwut ginnaaw boo teewee ci moom jàkkaarloo moom war nga ne ko jërëjëf ba àdduna sépp seede na nee nga ko jërëjëf kon maa ngi leen di wax jërëjëf yàlla na leen yàlla boole taxaw boole leen jàppale ci saahir ak batin jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim ma ne maa ngi lay wax jërëjëf bu baax a baax ndax sama ndam mooy ku may jàppale ci résultat sama xarit ku ma ciy jàppale rek maa ngi lay sant di la gërëm sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci saal bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir tegtal mooy daw adduna wërngal këpp tegtal la ni bëggee tegtal émission la boo xam nag nuróog moom taxul a yem ak moom njëriñ a ci nekk
sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim nekk ci Fass Mbao cité Mandela wetu kër Modou Xulle borom teere yi bindal 77 524 23 24 77 524 23 24 numéro bu yomba jàpp la nag defal beneen 77 440 02 40 77 440 02 40 Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim nekk ci Fass Mbao cité Mandela jàkkaarloo kër Modou Xulle borom teere yi nga fekk ko fi diis ko sa soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam ne que tëliwul dara te mën na lépp Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim man xam naa sa fooraay ci njare waa kër daaru kii sëñ Assane Ndiaye sëñ daaru Assane Ndiaye mais boo bëggoon a leeralaat pour kii soota seen ki lay soog a gis nii mu xam foo bokk ak loo fa doon ndax foor nga fa ci ku sori nga wala ku jege nga loo waxat waa xam nga sax daanaka ñaare moom waaw nit ki moom mën naa bokk ci askan bu baax te du tege ci aw yoon waaye nag nit ki it ak farloom ak njàmbaaram mën na ko may lu ne waaye nag nun yàlla dimbale nañu ba tànnal nañu ay maam yu baax ak waajur yu baax te it loolu alxuraan na ko sant wala bale du tayibu nee na ngeen di wut meññeef mu sell wut muy jiw wu sell suul ko ci suuf su sell ngir mu génne meññeef mu sell kon muy góor gu sell ak jigéen gu sell ñooy ànd ngir mën a am njaboot gu sell sunu borom ne defal nañu tawfeexi jooj yi ñu am nañ ñaari waajur yu baax am ay maam yu baax loolu nag waxuñu ko ngir dara danga na ko laaj rek moo tax ñu di ko leeral mais pour leeral yàlla dogal na boo duggoon Touba ci wàllum ñaan ki jur sama baay boo duggoon Touba di laajte kër Serigne Sayer Ndiaye waaw koo ko laaj ci Touba dana xam ne Serigne moo muy sëriñum ñaankat bi jiitu Touba sëñ Sayer Ndiaye Serigne Sayer moo jiitu Touba ndax 1913 la ko Serigne Touba jox ndigal mu dëkk Touba ngir bu waa Touba amee ak jaaxle ci seen bopp mu leen faj laa la wax ak di leen ñaanal nga xam daan yëngu ci faj daan yëngu ci ñaan eggoon na ci ab damm-damm daana ko faj ñetti fan sëñ Sayer Ndiaye waaw daana eggoon na ci ab damm-damm daana ko faj ci ñetti fan daana ko ci faj moom sëñ Sayer moomu nga xamante bi ne nii Touba gépp xam nañ ko ci moom def naa émission mu noppi genn kilifa woo ma téléphone maanaam xamal ma ne dafa am bor bu mu ko amee loon kilifa gu mag wallaahi alazim wax ma ne ma sa maam jooju dafa am bor bu ma ko amee loon te ginnaaw gis naa la danaa la ko fay yow te sama maam jooju bu mu fi jigee ak léegi ëpp na ñeent fukki at man xawuma ko man waaye yàlla dogal na tey jii ci kaw suuf mën naa ne fas li ñu am yéene mooy dundalaat mbiram feeñalaat mbiram te ay jumtukaay yam yoroon mën naa ne tey jii ka nga xam mooy ab xalifaam li ëpp ci lam daan jëfandikoo tey sama loxo la ko teg ci sama loxo la ko teg nga xam ne ñuy dundalaat suñu yëfi maam yooyee maam sëñ Sayer Ndiaye moo jur sama baay man moo jur sa baay direct kon yow direct nga xam amoo ji jàdd ci yoon bi waaw du ma fi toog nan di tiitaroo maam ba ñu tuddee la sëñ Modou Moustapha waaw ma nga waaw di tiitaroo maam yi kenn wala di jël daraje maam yi kenn te am maam yu baax waaw comme li nga wax dafa am solo mën nga bokk fu baax li naan buy dina jur xetax comprendre nit ki mën na bokk fu baax ba pare sàggan ba du doon royukaay waaw mooy li may wax rek damay wax ne njare tey am na ci boo demoon njare am na ñoo xam ne ay ministre militaire lañ ay njare lañ seen wàllu ndey ak seen wàllu bàyyi lépp ay njare lañ ay ministre militaire wala ay ministre bois wala ay tôlier wala ay peinture kat wala ay tukkikat sax lu leen lañu wala ay tukkikat boo demoon duggoon Italie wala Espagne la fay nekk ci ñuy wuyoo Njaay ñoo xam Njaay lañ sant nga xam ay njare lañ ay bu ñu ne laa njare wàqi lañ dëkk wala njare sayaru juróom-ñaari njare yi fu ci nekk am na ñoo fa bàyyi ko nekk ci àll bi di wut ñoom ñooñu lañ nekk donte lu wér la luñ nekk la ndax nit ki moom lépp lu ko may teraanga ndax ñu nit lii it mënoon nañ koo bàyyi dem di ministre ji wala dara waaye dañoo ñëw xam ne lii suñuy maam nekkoon nañ ca ñu judd ci yaru ca dundal ko ba egsi ci fii te it lépp luy tax nit di ñaan yàlla muy nangu ñun ñu ngi cee góorgóorlu baax lépp lu tax nit di ñaan yàlla muy nangu rek ñu ngi cee góorgóorlu ndax loolu la ñu nàmpatal ci la ñu yar ndax damay wax ne man sama njëlbeen sama ngone ku ma yàgg xam ci ak ngone soo ma gisee ma mel ni du la jaaxal da nga doon def ay miracle daal temps ko xale waaw xam nga du ay miracle sax waaye koo xamante bi muy ànd ak ay moromam waxoon naa la fi benn bis ay samay morom ci ñoom laa tàmbalee defar nopp boole ñaari nit nopp mel mi waaw boole ñaari nit ci samay morom laa ko tàmbalee def
ànd ak mu am gone xale bu jigéen mu bëgg ne ma nanga ma daal di xool ci alxuraan fu yàlla di boolee ñaari nit ma daal di bind ne ko am na ma jox leen nga xam ne lu mu jàngal ma di ko def muy marché di jàpp ma di ca gën a gëstu di ca gën a gëstu bay yor ci lu wér nag loo xam ne du ma ci def muy échec déedéet loolu wàllum boole ñaari nit loolu suñu borom may na ma ko kon daal ndam rek nga ci am ndam laa ci am ak boo te it boo dee xool waaw comme ci li nga wax ci wàllum askan it mooy sama wetu waajuru góor ni ma ko waxee it sama wetu waajuru jigéen tamit noonu la demee ni ma ko waxee léegi Sëriñ Tuubaa moo wax ne ki ñu naan sëñ ma jibu jigal bi mu koy jox boppam Sëriñ Tuubaa nee na juróomi at laa am ci saayir juróomi at laa am sëñ ma jibu jigal moom mu jur ku naan soxna sëriñ maam sëriñ jigal mu jur soxna benn jigal mu jur sama waajuru jigéen foofu tamit noonu laa fa demee kon daal yow saf nga sàpp ci lu baax daal waaw buñ dëppatoon danañ ba pare tamit nga am ngan di maamu bés le 21 avril bés bi man li may jàpp que ne doo caaxaan kat doo foo kat te liggéey kat nga te am nga foo jëm boo amee bés boo xam ne que mi ngi ci ñaata édition fukki at ak juróom ren mooy 15e édition ren mooy 15e édition 15e édition nga koy defee ca Fass Mbao waaw cité Mandela waaw bis xalif sëñ Modou Moustapha waaw di ñëw waaw xam nga kooku sama baay la sama sëriñ la sama lépp la émission yi may def da koy teewlu ñu ngi koy siyaar bu wér waaw xaal ma gën a yokk cër bi sax da koy teewlu da koy teewlu bu baax a baax Mbàkke maa ngi koy siyaare ñu ngi koy siyaare te yeesalaat sama jaayante ci sama diggante ak moom yàlla dogal bis boobu 2003 laa ko tàmbali boobu sax moom ñii doon ko di xalifa sëñ Modou Moustapha ca ndiwen sa la doon la wuutu sëriñ Xaadim magam yàlla na fi yàgg lool te Mbàkke te wér bis bi ma koy tàmbali samay at néew na lool ndax booba jàng rek laa toll moom lay def ma nekk di woote bis bi at mu njëkk ma la ma ci def ci xaalis matul ñaari junni est-ce que yéene lu baax rek matul ñaari junni ndax amu boobu sax junni kon nit ñi wax naa bu ñëwee dañ leen indaal ku ñëw dafa indaale añ déedéet boobu sax wóote ma jàng guddi laa ko def jàng guddi waaw damaa jënd miskit tàngal café luy ay rajo ñetti téeméer woo ay kuréeli xasaayit jàngal ma noonu laa ko tàmbali lu baax ba ren jii dem nañ ci ba ci rey ay nag ay xar lu ne ñu di ko ci def ba daaw togg nañ ci añ yóbbu ko ci prison yi ci hôpital yi ba ci rawatina prison jigéen ñi nekk Tëngéej ren ji it yow yàgg ngay def ci social moom loolu moom social moom ci lañ ci def lu baax bis bi nag ren kon yaa ginnaaw yaa ci dugal sa bopp rek maa ci dugal te nee nga le 4 mars maanaam waaw le 4 mars dama bëgg da nga ànd ak bëgg ànd ak taalib bi yëpp dem siyaara ci xalif dem Touba na siyaara ji sëñ Ahmadou Moutar ngir waajale bis bi le 4 mars it damay dem de nga xam ne moo doonoon pause première bu grande mosquée de Touba muy jumaay Touba est-ce que ci la sama turandoo sëñ Modou Moustapha taqeeru jumaay Touba ma fas yéene ci ànd ak sama njaboot ñëpp àndandoo waa Fass Mbao yëpp murit ak Tijaan ñëpp ñu àndandoo dem Touba siyaara ji xalifa sëñ Modou Moustapha damay dem insha allah rabbi kon ma fas yéene ko kontaan bu baax kon daal ñaari dat yi nit ñi jàpp ko bu baax le 4 mars siyaara ji sëñ Ahmadou Mokhtar waaw le 21 avril nag le 21 avril boobu mooy sama bisu bopp moom sa bisu bopp bis yëpp maag murid yi ak jullit yee ko bokk waaw muy màggal Tuubaa maag murid yee ko bokk tabaski maag jullit yee ko bokk korite noonu waaw waaye bis bii nag moom sama bis la maa ko tànn sama dund ngir fàttali ko sëñ Modou bis boobu daal ku la soxla aéroport dama ne la képp ku ma ci jàppale waaw ma jàpp la te dootuma la bàyyi est-ce que ma ko fonkal ma fonk la te dootuma la fonk di ba faaw kon yàlla na ko askan wi gën a fonk billaahi kon maa ngi ciy mais man li ma ci gën a intéressé mooy xalif bi day déplacé wu ñëw waaw waxal na ma gémmiñam loolu waaw ne ma buñ ci eggee ren dana ñëwal boppam insha allah te daan ñëw tamit waaw insha allah rabbi kon jërëjëf ñu ngi koy siyaar bu baax a baax kontaan na bu baax jërëjëf kon fu ñu doon dugg la rek benn fenêtre bu ñu doon dugg rek pour yëngal ci mbir wax la bis bi lu am solo la kon yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm baax jàppaleen ko le 4 mars siyaar bi le 21 avril doon bis ba ca Fass Mbao cité Mandela sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim wàllum nopp doo ci ñëwaat bu baax parce que am na jigéen ñoo xam ne que dañuy sëy ak seen borom kër seytaane dox ci diggante bi sëy ba yolom waaw defaraat ko jafe am ñoo xam dañuy bëgg a léewtoog benn waaye pour mu takk mu jafe am ñoo xam ne que dañuy bëgg a takk ak ndaw si parents yi ne du ci dal ndax lan la géer ak géwal wala murit ak tijaan wala xeetu ñàkk xaalis xeet googu yow nga ne nopp moom bu lew bu dagan bi boole ñaari nit ba mu mel ne ci rek so dañ ci ay ta jamono ji yaa ngi ciy def ngeen di maamu résultat kon bind leen numéro yaa ngi ci écran bi waaw loolu moom yàlla dogal na ko bu baax a baax a baax nit ñi ñëw ci man tam tax leen a ju xam nañ ko ci man boole ñaari nit waaw lu jafe la nag kon boole ñaari nit dañaata fan après waaw xam nga man nag damay wax ne
am naa ci loo xamante bi léegi la. joni dama lay wax léegi. waaw nga dem wax ak moom léegi mu nangu léegi. mooy nuy buggaan joni léegi nii. léegi waaw am na loolu. kon yéen ñi kii. képp koo xam ne yaa ngi bëggante mu yàgg. sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim nee na am na loo xam ne que léegi fii ngeen toog amul jël sa affaire bu yóbbu kër ga fi ngeen toog. léegi nag te li ma ciy xam la foofu. waaw mooy ay caaxaan. ndax man damay wax ne. du ma wax lu ma gëmut. waaw du ma wax lu ma nërët. lu ma mën du ma ci dugg. man loolu la ma ñi ma xam ñëpp xam nañ ma ci loolu. yow mi jàkkaarloo man xam nga ma ci loolu. billaay dëgg. waaw moo am solo loolu lay dund man. billaay. ndax damay wax ne nopp li tax mu baax. waaw dafa am loo xam ne du lu bon. boole ñaari nit. ci lu baax boole ñaari nit ci lu baax. lu am solo. ci lu am solo la. ndax da ngay gis ñaar ñoo xam ne dañuy sëy bëggante lool waaye mënuñoo dëkk. mënuñoo am jàmm. billaay te bëggante nañ lool waaye mënuñoo am jàmm fu ñu toll bu kii nekkoon Touba kii nekk Dakar wala kii nekk Kaolack kii nekk Dakar da ngay dégg buñ doon wooteen téléphone loolu la ñuy wax ne ci téléphone bi. ci lu baax waaye buñ nekkoon ñetti fan rek buñ bokkoon la ab lal sax. am njëganaay mën na dox seen diggante. kenn ki mën na jël ab njëganaay di ko doxal seen diggante ngir bañ kenn lal sa morom ngir mel ne dafa am lu dox sa diggante ak moom. yooyu yëpp na dafa am lu koy waral ci diggante ñaari doomu aadama. mais yow daal moom boole ñaari nit ba neexoo. moom yomb na la topp. loolu moom yomb nañu. parce que léeg-léeg sëriñ si tamit nit nekk ci sëy bu yolam. waaw ñu jox ko ay sango ko fukki fan ak ñett ak yooyu ku nekk ci problème kooku dafa soxla lu jàmp. waaw da xam nga dafa am loo xam ne sëy du caaxaan dañ ko war a téye. ndax wax naa la ko fi benn bis nee naa la gis nga boo demee ci kër yi bu njëkk nga dem ci ak kër fekk ak garab ci digg kër gi. nga gis ñu daaj fa ab pont takk fa am morso loolu ñu yeew ko fa bu mu dëgër suñu waajuru jigéen lañ daan yeew ci kër yi. gis koo xamante bi ne ni borom këram day faatu. ay doomu tabax terrasse bu étage kër bu rafet ne ko ñëwal tuxu mu ne la du ma tuxu fii lay toog. loolu moom sagoon bàyyiwu ko fa waaye dañ koo dij ca kër gi. dafa am lu ko fa téye kon nag dafa am loo xamante bi ne ni ku fi jëlee. yow yaa fi mujj jóg wala yow la si àdduna di yàq waaye du fi jóg ba faaw. dafa am loo xam ne mag ñekk bàyyi woon te ba léegi mi ngi fi. kon daal te yow ku ñëw diir bu gàtt daal mu gis ci insha allahu rabbi njëriñ bu soobee léegi nag sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim bu ñu jógee foofu nag nan ngay duggewaat ci comme li nga wax sànq ne nit ki woote téléphone bi neex lool mu ñëw problème am léegi ñu dugg foofu kon fa leen jaaree jëm ci rab te rab tamit melokaanam di xaw a nuroog loolu kon yow rab noo def ak moom kon. waaw xam nga ñëpp mooy li ñëpp am na kooku. rab mooy lu ñëpp am képp koo gis mu nekk ci kaw suuf yor ñaari tànk yor am xel. yori loxo am nay rab. am na rab. muy yow muy man ñun ñëpp am nañu rab kenn ku ne nag am na la sa rab di def. moo tax man damay taamu nit ki may jëflanteel bala maa jëflante yow seetal la say mbir. seetal la say mbir. seet mën naa ci wax. waaw ñëwañ ci rab ak ñëw ci seet. léegi nag wàllum rab dafa doon lu doy waar. loo xam ñu bëree bëri moo yàq seen adduna. da ngay dem ci sëriñ naan dañ laa liggéey ak ngelaw la dugg ak dangaa jóggi ab liggéey ak sa adduna mënut a baax looy tàmbali ba adduna ba tàmbali jàppan bi fi la sa adduna war a baaxee sa lépp yàquwaat. fekk na rab rek la gàllankoor. yow rab nooy defa moom ñaata fan. waaw rab nag. xam nga daa dund lu ñu tàggale ak nit. mënul dañ carrément. déedéet ku ne la dalay tàggale ak rab dalay nax mi ngi mel ne ma naan la dama lay dindi sa róog gi ma rek ngay dund loolu mënut a nekk sax. mënut a nekk dindi la sa róog gi ma rek ngay dund mën naa nekk. ba nga damay laaj. déedéet sa róog gi laa la wax. loolu laajuma la ba xam rab mën naa dañ ci nit. ndax dama ne la sa róog gi. loolu li mu baaxoo xam koy ruug bi dund moom nit kaa ngi dund. waaw kon jeex na rab nag noonu la mel. rab moom képp koo dégg ñu ne tàggale ko naag rabam rek mooy dañ leen tàggale ko naag ruum. ah mais kon yow rab buy loraate ak bu dul loraate ngay. rab da ngay fexe ba rab dootu la lorati nit ki nag bu ko rab dee lor dem ba loratu ko danaan rab bàyyi na rab tàgg di sama rab yi dañ na lay wax mooy dafa daan lor te loratu ko loolu léegi nag ma ngay ànd ak moom di ko jariñ leneen lu bokkut ak di ko lor. ñun nag noonu la ñuy def ak rab. ay càngat la wala lu ñu suuroo wala. waaw am nañ lépp ndax am na nit ñoo xam ne mën nañoo sangu. te mënuñoo takk. am na nit ñoo xamante mën nañoo takk mën nañoo sangu am na nit ñoo xam suur rek lañ man lu ci mën ñett yooyu nag lu ci waaye bëgg am nañ ko kenn ku ci nekk nag boo ñëwee nag ñun nag du caagi nit ki nag mooy am na ci yoo xam ne fa mbiram toll ñun ñoo koy proposé ne ko nangam ka lañ lay defal ngir nga fexe ba rab dootu la lor. kon daal mën a dégg yow nit du ñëw ci yow. di fa lijjanti mbiru rab. ëllëg muy dem faneen di fa lijjanti mbiru. déedéet loolu moom yàlla doon bu tàmbalee ci yow lay yem. bu waaw man de damay wax ne maay sëriñ bi nangu gaa yi
nangu gaa yi nit ñi maa leen nangu. yaay nangu gaa yi. waaw yàlla xam nga loolu. léegi nii mbooloo mi mi ngi cité Mandela. yaakaar naa ko de cité Mandela de dama yaakaar ne fi mu toll nii. waaw. moom daal kii man la. kon daal sëriñ si naan dañoo yegg teer di daanoo ko yow moom bokk ci yow ci li nga yor da laa jaaxal. man de xam naa ne moom yal na yàlla laf cat rek. yàlla laf cat. sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim dégg ngeen ko. nee na fi mu nekk nii moom dafa jàpp ne mi ngi nangu mbooloo mi ngi nangu résultat yi mi ngi nangu rab daal kon ku ci ñëw bu soobee yàlla. waaw loolu moom yàlla dogal na. léegi daal ni nga defaree rab moom doo nekk di saraxal nit ay nag ak. ay xar ak ay waaw xam nga nag lu baax ci li rek noonu sarax. waaye man nag dama bokkut ci nit ñi nga xam ne daal dama indil ma sarax. man daal bu ma wax wala lee xam ne da nga war a gën a sarax dama naan dama gën a sarax nangam. pare ci ndax dama amul jotuk sax toog di génne nit ñi ay sarax man googu jot laa amut. jotug toog di naan damay génne nit ñi ay sarax nangam ak nangam amu googu jot. comme daal dégg ngeen ko sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim numéro yaa ngi noonu ci écran borom Fass Mbao cité Mandela sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim léegi nag ñu ñëw ci beneen mbir muy wàllum léegi Sénégal nattu lu mu fi yomb nit ki dem kaso. une deux nit ki suturaam xawee ko. une deux nit ki am problème. xeetu natt yooyu ku ci bëgg a mucc ay kaso yu mel noonu. ak koo xam ne ay mbokk ma nga fa mu bëgg ko génn. yow loolu defam. waaw kaso de li ma la ci waxoon keroog rek maa ngi lay fàttaliwaat. bu toon émission yi ñu toog nga xamante ni léegi jamono ji dafa doy war. ndax am na ñi nga xamante ci ak luubu te rek lañ dëkk. ndax damay wax ne bu toon loolu. fii ñu toog ci émission bi laa lay wax loo xam ne képp ku ko def ku koy def. doo dugg kaso mukk ci àdduna. déedéet doo dugg kaso mukk ci àdduna. yóot leen ko añ ba ca kaso ba. doo ko dégg mukk. waaye nag képp koo xamante it ñu dugg na kaso. te du ñu dégg ay mbokkam dégg ak ku mën a doon. ak lu ko fa mën a dugal. mën nañoo fexe ba mu génn. waaw. ak lu ko fa mën a dugal. ak lu ko fa mën a dugal nag. mais génn bi day yàgg wala du yàgg. am na loo xamante buñ ko joxee nit mu fexee ba jox ko nit ca kaso ba du ko fa génnee. bu ko fa lekkee du ko fa génnee. du ko fa génnee ca kaso ba. maanaam buy dem wan ak daal. waaw këram lay doon waaw. yàlla dogal na. am naa ci sax benn bis boo xamante bi ni ñu ma jege. xëy na ñi ngi seetaan émission yi am jafe-jafe boobu ci ndakaaru gii. keroog laa mos a dem tribunal. dugg tribunal toog fekk ab àtte. ne daal bi may dem ñi ma àndal dama ne leen ñii may dem ñu ngi rëbës waaye du ma leen bàyyi ci kaso ba. damay àndaat ak ñu ñu gis waaw bi ma egsee moom fi ma toog joxuma leen ñu lekk joxuma leen ñu naan damaa toog jàkkaarloo ñu ne xam naa seeni tur. toog jàkkaarloo ñoom di leen xool ñu may xool ci tribunal bi. bi ma noppee ñu ñëw ci kër gi dañoo taxaw ñu bàyyi leen ci sens yi. yàlla minute yi ma xam ne loolu. wallaahi alxuraan laa téye di wax yàlla bi ma tiim seede na loolu. kon dégg ngeen ko xam nga seex yàlla du sànq benn jëfi jàmm. loo muus muus yàlla du la ndax. loo muus muus mënoon nax yàlla waaye loo dof dof yàlla du la nax. nit ñi nag mën nga leen a nax nit ñi it mën nañ laa nax ci ay wax ak ci ay jëf waaye sa yàlla moom kenn du ko nax. ku nekk ca la nga war a nekk. di góorgóorlu di lekk lu lew tey wax dëgg. di dund lu lew tey wax dëgg. war ngaa mën a ñaan yàlla muy nangu nag. kon nag dégg ngeen ko de boobu moom ci laay l'essentiel sëriñ si taay yëpp di ci apprécier bu baax pour ñu gën ci bàyyi xel noonu. lekk lu lew wax dëgg ba pare yokk sell bi fexe am résultat. toog di wax rek yow li may wax ci télé bi nag dégg ngeen ko baax nit mën naa wax bu jaar yoon nga seet si ko mënul faj sa soxla. nit mën naa réussir communication du mën a faj sa soxla nit mën na jum ci communication mën a faj sa soxla kon yàlla na leen yàlla tegtal fu seen njëriñ nekk. mais sëriñ si ñu góorgóorlu ci résultat parce que boo gisee wax loolu lekk lu lew wax dëgg ak nangam dama xam sëriñ su bari soo xam ne que lu ne wax lu dul nii laa tudd moom du demee noonu te nag jël xaalisu askan bi ñu lay woo doo jël di bañ a jël ak di naan ko rappelé ma damaa jàpp dafa am fu ma nekk ak yu mel noonu te bu dee xaalis nga war a jël moom di nga jël normal kooku moom bokk na ci dund lu lew pour sëriñ si bu baax a baax moo tax sëriñ su bari ñu ngi jëm saako yi ñu ngi daal ñu nekku ci dëgg ku nekk ci dëgg rek continué bu baax a baax kon daal insha allah wàllum kaso moom ku ci ñëw am lu kawe ñor waaw maa ngi gën a soññ ci wax jooju nga wax tamit dafa am solo ndax dafa am loo xam sax dafa metti te man ni nga koy waxee noonu lañ ma koy jàmbati am na ñoo xam dañu yónnee ab sëriñ seen xaalis laata ñu leen yónnee ay ñaan sax mënatuñoo jot sëriñ nga far nga xam ne yónnee wuñ leen dara loolu nag wax dëgg yàlla
maa ngi ñaan sama mbokki sëriñ si ndax man ci ñoom laa bokk. billaay bu yàqoo bokk naa ñu yàq bu defee ab safaan baaxut ci man. maa ngi leen di ñaan ngir yàlla. lii nañ ko defaat te bañ ko yàq. te xam ne fi yàlla la ndax sa moroomum jaam moo xam ne yéen a bokk na yéen juddoo. mu yor ay loxo yor aw làmmiñ. am yaakaar ci yow woo la téléphone ne la damaa am yaakaar ci yow dama laa gis ci télé bi am yaakaar ci yow. bëgg nga ñaanal ma yàlla. kooku sëñ bi. nga laaj ko lu diis loo xam ne bu ko mu yónnee la ko bu ko amul doole ko ñaan mu yónnee la loolu. xamoo da koo lépp. xamoo da ko waaw ma ngoog problème yu ne. ñu ngi koy daj ci di seeti sëriñ si. ngir yàlla loolu maa ngi ci ñaan sëriñ si. ñu bàyyi ko xel. même nit ki sax boo ko mënta defar mbiram bu fekkee lam la laaj sax yónnee nga ko mbir même mu sottiwul sax. fexeel boobu la woowee téléphone na lay jot. waaye li gën a metti ci àdduna sax mooy di la woo téléphone dootu la mën a jot neexul ci xol. jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim wax dëgg yàlla neexul ci xol di wax ba léegi sëriñ si defar jaaro ñu farlu ci jaaro yi parce que man am na vidéo yu may envoyé koo xam ne que jaaro bi mu defaral nit ki kayitu journal moo nekk ci biir xam nga loolu tamit lu ñaaw la sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim. sëriñ si nan bàyyi tappale yi te def dëgg. waaye bitim réew sonn nan jaaxle nan nit ki mënul déplacé am na ñoo xam ne que nag am na ñoo ñeneen teg tànk ci réew mi rek ñoo tere ñu àkki sëriñ ba dem ak ñoom ci yoon. ay sëriñ yoo xam ñu ngi may kalaame ñoom parce que man mun def maa ngi koy xam am na sëriñ soo xam ne que léeg-léeg sax may wax ak ñoom ñu ne nekkuñu fii wala kii nangam nangam client baa ñëw ne ma fee laa jóge ak nangam luy xew ci kër sëriñ si lu ci bari maa ngi koy xam du ma juge du ma magistrat du ma àttekat man li ma pour solo jokkalante lu rafet ngir yàlla def leen lu rafet ma mën koo jokkalante mu rafet wuyu client yi tegtal leen seen garab yi na leen ko utiliser te yónnee ko ci normal te laaj prix bu yem wala nga laaj lu la neex sax te def résultat loolu moo pour solo am yërmande daal comme ci sëriñ si daal côté boobu moom ñu jàpp lañ ci baax ci résultat daal moom daal li ngay wax nii sax man xëy na maanaam nit ñi yaakaar naa jàpp naa ne ñoom waruñu ko gisa neneen lu dul waaw góor moom ku jëfut dara duñ la ko wax waaxu si lit ku nekk ci aw te yow de wax dëgg yàlla maa ngi tey mooy léegi jot naa koo xam ne que sa màggal ga defal na la tiset yam yi wàllum infographie la yëngutu defaral na la ca lu ne ci lu baax man sama bopp def na tout pour jot ma ba sonn pour ne ma kii de tegtal laa seetaan gis ko mais béguma ci bég naa ci moom ba foo ko natt wees na ko ngeen doon ay xarit du am kóllëre bu rëy boo xam ne que sa mbir ay nag ak ay lu ne da koy def ci sa bis ndax kontaan te Fall la sant keneen koo xam moom it ay nag ak lu ne waaw keneen koo xam ne am na tamit ku nekk Allemagne koo xam ne que soxna saa nekk Allemagne nga defal ko lu ne moom nii la gis nga damay jaawale mbir yi sax xameetuma ndax lan bégte bi moo ci ëpp solo am na koo xam ne que ndombaga la jël ma ngay sant di ñaan bay mel luy saali am na koo xam ne ay kéeta ko tawoon dina ñëw ci mbiru kéet bitim réew bi mu wàccee aéroport bu mal aéroport bu yàgg bi de aéroport bu bees bi la jógee avant ay mbokkam di ko gis mu jubali sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim ak bagage ak yëpp pour kontaan wax dëgg yàlla loolu maa ngi la ci sant quoi parce que man nit waxuma ne duñ ma kalaame de mais li ma ëppal solo mooy nit ñi buñ ma kalaamewul rek ay sant gi gërëm gi parce que nit ñi moom buñ bégee mën naa ko yaxee mais buñ meree ma yëg ko kon mer bi bu amul wala bariwul rek dama ciy sant góorgóor leen tërësi man moom kenn kalaamewu ma laa wax mi ngi noonu mi ngi noonu sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim daal kon yàlla na résultat yi yokk bu baax a baax a baax nga gën a jariñ askan ñu ñëw nag beneen bi nga ne yemoo ci kenn ci àddina bi te jàpp nga ne yaay roi bi muy wàllum seet nga ne dañ koo teel sa bopp wóolu ci sa bopp te seet li mu mën a yàqalub sëriñ yow nga ne moom yaa ci roi waaw xam nga noo def ak seet ku toog ci bërëb juróom benni at waaw benn bërëb nga toog fa juróom benni at laa fa toog bërëb ba ma bërëb bi sama bërëb bii ma toog waaw juróom benni at laa fi toog tuxuwuma changé wu ma numéro diggante fii ak Touba laa yem bilaay su ma nekkut fii maa ngi Touba te ajjuma daanaka lay nekk Touba ajjuma ngay nekk Touba bis yëpp maa ngi fii kon foofu ku fay seet ku fay nekk bit bu set mbooloo yi la fa fekk te ñëpp ñu ëpp ci ñi lay seet si dañuy seetlu te léeg-léeg nga gis ñett nit ñu ànd wala ñeent nit ñu ànd ñëw kenn ku ne di seetlu nga ne leen génn leen may ko pare déedéet nga ñoom ñëpp laa wax kenn ku ne di seetlu waaw bu fekkee ne da ngay dox ci ay tappale rek ñoom buñ génnee bon fetoo moom sëñ bi xamul dara de lim la wax la ma wax de yaa ngi yaakaar muy tas naa nga am naa ñoo bokk lim wax kii kay day làmbatu rek ñu ngi noonu kon li ma lay xamale foofu mooy man seet wax naa ko ay yoon nit ñi xam nañ ko ci man wax naa ne képp dégg naa ci ku ne
toog naa ci ku ne waaye li ma ci suñu borom dénk gisaguma ko suñu borom dénk dégguma ko suñu borom dénk ci kaw suuf ci kaw suuf même tubaab yaa ñëpp ci kaw suuf laa xam nga nag xëy na nag man sama gis-gis mën naa bañ a yaatu sama dégg-dégg mën naa bañ a yaatu waaw waaye man li ma dégg ak gis ko laa wax man sama bopp man alkarim mii toog jàkkaarloo ak yow te it ñii ñëw ci man ñi ngi seede loolu ci diirub juróom benn at yi nga xamante bi ne nii laa féete fii ci Fass Mbao Cité Mandela seet kon diirub juróom benn at yi ma avant bi nga nekk xale moom ayoo ci après bi nga màggee waaw xam nga dee dama ne la comme fii ma toog di fi nga xamante bi ne nii mën naa ne la juróom benn at yi yaa ngi fi toog nit ñi di la laa day la ma kenn déggatu ci dara lu dul wàllum faj ak ñaan ci loolu rek lañ may dégg ci laa nekk guddi ak bëccëg suba ak ngoon ci loolu laa nekk awma heure bu may noppalu awma heure bu may jox sama njaboot daanaka boo dee xool ndax waxtu wu ne nit ñaa ngi may soxla te man sama téléphone bii du fay ku ma woo téléphone jot ma heure ba ma woo seet ci téléphone tamit di nga ko def dama koy def waaw loolu tamit maa ngi ci ñaan dimbal nit ñi rawatina ñi nekk ci réew mi waaw ndax léeg-léeg déplacé bi di ñëw waaw ndax man damaa am catul li ma gën a métti ci àdduna mooy téléphone bi di soña may gis appel yi ñu dumbal ko yi mënu ma day métti xanaa ma jàpp waaye boo ma gisee appel yi nii rek nga may sonné danaa la wuyu man su ma jàppee ne la damaa jàpp may ma tuuti nga woowaan ma léegi nag bu fekkente ni lu ma juróom fukki nit ñi ngi toog te ñëpp yitte yooyu mën nga war a andi te digg heure bi ñuy xëy ak bi jant bi di soo xaw naa gàtt nga bëgg a jël ñooñu ñëpp ba noppi ñëwaat téléphone bi dana xaw a métti kon ñi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi rawatina ñi nekk di Dakar te loolu tax leen a jóg maa ngi leen di ñaan nañ ma fekk si ñu ñëw fii Cité Mandela ci Fass Mbao fekk si ko fi kër Modou Khoule en face waaw mu kër numéro yaa ngi noonu ci écran ndax damay wax ne fii léeg-léeg tegtal bi wërta jafe nit ñi billahi ndax foo xam ne da ngay wàcc ci route nationale yi dox ñëw ci kër gi wax dëgg yàlla diggante kër gi ak télé bi mutul 200 mètres mutul 200 mètres ci wetu pont bi foofu te waaw foofu boo wàccee ci arrêt Fass Mbao bi rek amul duggaat boo jógee woon Touba sax boo wàccee ci arrêt bi doo duggaat boo jógee Kaolack boo wàccee ci arrêt bi doo duggaat da nga mën a jógee ci Sénégal daal boo ñëwee wàcc romb nga pont bi tuuti bi rek mbedd bi nga jël sa droite jubal ak mbedd mi foo duggee mbedd mi ko la gone yu ndaw yi sax boo ne leen ana kër sëñ Moustapha Ndiaye alkarim la gone yu tuutaan yi sax laa la wax boo leen laajee sama kër ñoo di la ñëpp a ko xam te foofu tamit nga dëkk fa dëkkinu rafet waaw wallaay parce que nekk naa fa benn jour kër bu ne di xëccoo pour di la yàqal bii naa waaw di ko def ak mbégte daal kon loolu moom lu am solo la mais yow sa seet àgg na ci ba ci ab sàcc nag wala waaw comme sàcc ay bagage am waaw mbir bu set loolu dama koy def nit ñi mbir bu set nit ñëw di ma seetloo dara waaw léeg-léeg sax damay tudd tur ne ko diwu ko sàcc diw ko sàcc waaw mbirum sàcc moom daanaka loolu rek sax parce que Sénégal yow jàpp sàcc aar ba duñ sàcc yi am na leen mais jàpp sàcc beeg li mu sàcc mu leen man nag li ëpp sàcc moom daanaka sàcc rek boo dee xool ci lay tudd tur sàcc rek ci nga tudd tur waaw turu nit comme man ngaa ñëw mais tur bi dañ lay limal ña fa nekkoon ñëpp nga tudd ci kenn wala déet man dama ne la seet doo amut loo may wax man parce que tamit léeg-léeg tato ne mën na nekk gis nga Dakar bi mel ne Dakar kër goo dem daanaka am na ko fa tudd Mouhamed Touba kër goo dem am na ko fa tudd Xaadim daanaka baa doo jékki-jékki ne ko ana Mouhamed wala nangam tur yóbbu wala Pape bu fekkee moo ko sàcc rek ñu tudd ko rek waaye daal li ci am solo daal mooy ñun li ñuy wax moom nañ ko teg ci xam-xam rek bu leer nañ te ki ñu kon daal da nga jékki-jékki ne diwa ko jël diwa ko jël waaw léeg-léeg ma def loolu bu ko sànkee nag da nga naan sànk gu ko mi ngi ci barab sànk mi ngi ci barab sàngam bu dul feeñit dinaa la jërum nga ci seen sa kon ñi ni sàcc ci seen or yi waaw bu dul feeñit ndax léeg-léeg it am loo xamante ni du feeñ nga bëgg cee ñàkkaat lu tal ne loolu te du feeñ du ko jar amul njëriñ te yow tamit am na ñuy sëriñ su bari boo leen wax sàcc dañ naan bu matee tant de jours mënatuma ci dara yow fu mu yem mënatoo ci dara man daal su ma leeree ne mi ngi ci bërëb sàngam te mën naa dellu si mën naa la jàpp mu dellu si man amul naa la bi sàngam fii la yem ak fii la yem waaw kon sa seet bokkul ay yaakaar muy tas ak ay xeet yooyu daal ay yaa ngi photocopie li ngeen di kayit xam nga mën mii toog ak di wax ak yow sax danaa yaakaar muy tas seex mën mii toog di wax ak yow ku yàlla bind nga nekk ci kaw suuf yor am xel yor doog du doomu aram loolu programme yàlla la ku yor am xel rek laa la wax da nga yaakaar muy tas loolu yëfi nit la waaw ak yaa ngi lijjanti kayit waaw loolu ak ana ku gàtt ku ñuul kay yooyu sa seet daal doy moom yooyu man yooyu kon sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim borom seet original kon yow sa seet bi seet original la tudd léegi seet original seet kat original baa ngi nii bu mag bi nee na àddina bi mooy ki ci gën a aay ci seet tese war nga ma xaw ma bi tese nga ma xaw ma am na ko ma yàlla ne tamit tese ko dëkk maris waaw sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim dégg ngeen ko kon wàllum seet nee na fi mu nekk ni moom original bi la ci yoon Al Karim léegi nag ñu ñëwaat ci beneen mbir bi nga xam ne ko
sa mbir la muy ndomb ak dabe sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim ndomb ak dabe ndomb gi mooy dab ña la rawoon te ñi nga raw dootuñ la dab ba mukk sëñ Moustapha Ndiaye nee na Al Karim ndomb ak dabe di nga ñuqi lu bari mais di nga am lu bari yaa ko wax waaw loolu nag lu ci njëriñ waaw kooku de képp ku yàlla suñu borom dimbale ci àdduna ba nga am ko waaw da nga aaru di nga aaru da nga ubbeeku te ku dul yàlla sa borom mi la bind te ku dul yàlla mënut a gàllankoor sa mbir ku dul yàlla nag laa la wax de ku dul yàlla mënut même yow mi ko defal sax mënutoo ci dara ku dul yàlla mi la bind waaw man damaa jéemut a xam lu yàqal nit lu yàqal nit ndeysaan nit bu baax la waaw man loolu lay dund man ñun moom yoroloon xaalis ñu waxaale bu ma ñaaral bor man ki may waxal sax may waxal nga xamante ne loolu nit ñi déedéet yow da nga am ba àgg ci loolu dinañ ci ñëw mooy ki nga lebal waaw ba gis démb rek am na ku ñëw ci man ñu si waxtaan Italie Espagne la nekk ñu waxtaan ci loolu maanaam ko yow de mën ngaa seede ci man ne bokkuma ci sëriñ si nga xamante day arrêté sa numéro nga war koo jox ndanga mu lay woowaat téléphone naan la fay ma la mu yónnee woon fay ma woo yaa ngi ma jot ndeysaan man du ma def loolu amul kenn ku may waxanteel dara nga demee naa la yónnee nangam desal la nangam man la nangul naa la loolu ab ba nga waxoon jot ma lay li gën sa numéro di la woo waaw loolu daal doxoo ci moom doxuma ci yooyu billaay man li may dox mooy naa fexe ba nit ki li ma waxanteeg moom man ma def loolu man li ci des nag moom baax na kon daal yow ndimbal nga fi nekke waaw jàppale jàmm waaye ndomba googu moom ndomba gi daal moom kenn du ko am di ko réccu du ay caaxaan ndax nit ñi xam nañ ko ndax fii may wax ak yow nii may wax ak yow nii ci li man sama yitte mooy ñàkk laa bëgg mu jóge ci kaw suuf ñàkk te mënu fee jóge sax nag waaw man de bëgg naa borom xool rafet laa bëgg daal koo xam ne que day yére àdduna bi nit ñëpp jàmm waaw man loolu lay am lu baax man loolu lay yàlla nga ko gën a man waaw loolu rek lay dund sama àdduna allahumma amin su ma sañoon nit ñi waaw dañoo sonn seex ndeysaan billaay man xam naa ci dara nit ñi dañoo billaay li may daj ci jàng te boo dee xool waaw li ma gën a metti nag mooy ñëpp ñi ñëw ci yow dañ naan damaa jeexal waaw damaa jeexal dem naa ci sëriñ ba yoratuma lu ma def dara ndax mais ñi faju tamit loolu lañ dem naa ci hôpital ba jeexal naa ndeysaan ñëw naa ci sëriñ si ba jeexal naa metti na amatuñ dara luñ joxub sëriñ far ndeysaan metti na trop léegi nag yooyu problème yooyu nag nit ñi nekkee ci àdduna man laa bëgg ñu ñëw ndax am naa ci solution dégg ngeen ko kon képp ku ñàkk yaakaar nee na moom boo ñëwee bu soobee yàlla dina la jàppale te yàlla tax waaw waxul tamit nga yor sa xaalis tee ko pare nag di yërëmtalu setkat la xam ndomba gi nag du ay caaxaan moom ndomba gi nag daal laa am loo xamante ne jot yombul moom ndomba gi daal moom jot ci moom jot ci ndax lo mais te ku ko am xas am daal du ko réccu jeex na kon léegi mën a déggee papa yaay doom son waa kër gi yëpp nit mën nañu wutal ñëpp bu la neexee waaw du genn ndomba nag du genn ndomba gu am ànd ak bagage la ay bagage du genn ndomba gun la jox ne la loo takk noonu rek nag daam yi mu àndal ay mbir yu mu àndal yi mu àndal moom lu mu demee yu toog kër ga daal moom daal déedéet yi mi kii la rek ndomba bu doy waar la daal waaw daal képp ku bëgg daal ñëw ci kër gi wala nga woo ma téléphone te ku ko am lu ko yàq takk ko di sëy ak jigéen wala takk ko di nangu am néew ci bi bàmmeelam wala mu réer nit ki mën na ko takk sax dem gunge néew ak yooyu déedéet amul sa yooyu lu ko toj dugg ci biir pax mi di nangu néew bi rek moo koy toj ku ko takk mën na koo fanaanoo yëpp bu ko neexee loolu ak ñaari yooyu rek moo koy toj wala mu réer fanaanoo ko baaxul ñaari yooyu rek moo koy toj wala mu réer bu réeree da nga ñëw wut si waat ko bu réeree nga wut si waat ko waaw fay ñu defaraatal la ko waaw dégg ngeen ko kon ndomb ak dabe waaw dabe waaw ndax xam nga dafa am ñoo xamante Cheikh waaw dund nañ ci àdduna at yu bëri ay du métier dañu sax ay douze métier ay 40 métier lu ñu métier mën a dugg nañ ci maa ngi nuyu Papa Diop Rappa te mënuñoo taxawal dara ak Idi maçon waaw te mënuñoo taxawal dara ci seen àdduna baax dañoo ay douze métier Papa Diop Rappa douze métier te mënuñoo taxawal dara seen àdduna ndeysaan Papa Diop kon maa ngi di ñaan képp koo xam am nga jafe-jafe fa boobu ñëwal ba fexe ba gisante ak man da nga taxawal dara dégg ngeen ko kon 12 métiers yi ki nga xam ne nañ ñu laal ko sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim neen bu ñëwee bu soobee yàlla dina la seetal war na ne la bii moo ci baax nga topp booba mu am njëriñ wallaahi insha allah ndomb ak dabe ku ko am kon du ko réccu sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim kon fi nekk nii embouteillage baa nga cité Mandela Fass Mbao ñëpp di wuti ndomb ak dabe ndomb gi nag ku ko am nee na insha allah di nga ci am lu kawe njort waa bitim réew di ko yónnee ndomb gi nit mënul xër ba wut ci ñaar de pour moom waaw déedéet loolu moom du ko jar waaw boo amee benn bi rek sax waaw benn bi la rek la ak yëfam rek ak yëfam ndombal léegi nag kii tamit nga wax man da nga ciy def ngan di maamu résultat ay kayit ñi nekk bitim réew kon kuy lijjanti pour dem ak ku dem nekk fa ay kayit tëla
ak ku bëgg a ñëw ak ku bëgg sa njaboot ñëw. wax nga léegi wax nga ko léegi gis nañ koo xamante ni. ki wàcc rek jubali. wàcc na aéroport Blaise Diagne bi xam nga Blaise Diagne bi bi yeggu. wax dëgg yàlla. wàcc aéroport bi. avant muy egg fa mu jëm seen këram. njëkkee si ci yow te fa mu dëkku Dakar. te dëkku Dakar. te aéroport bi léegi nekkatu Dakar. waaye fii la jubal si ci man Fass Mbao. bi mu egg ci kër gi 6 heures de matin la. ndeysaan la egg sama kër 6 heures de matin. taxaw toog ci mbedd mi ci buntu kër gi. fanaan ci oto bi ndeysaan. ba mu jeexu ko wër oto tas ci oto waaw ci bagaasam toog ci buntu kër gi. li mu def ba du risque nag. waaw waaw nga xamul nu mu demee. ndeysaan. mu wàcc ndax boobu man woowuma téléphone man. man woowuma téléphone dafa egsi noonu ci kër gi. mu bi mu yóbbu la egsee sant toog noonu ba xëy ba mu egsi mu dagg tege sax dagg na tege ñëw gisante ak man ne ma mën la diw. man la diw. mu ne ma li ma tax a jug nag mooy sarité bi ma la ko ndaaleel man nga ñaan loon ci mbiri kayit am naay kayit ñibbisi naa sama njaboot bala maa dem sama kër dama ne dinaa jaar bi sant la gërëm la. yàlla yokk. waaw gis nga képp kuy seetaan Tektal di gis résultat. kontaan ca sëriñ ba. wax ko wala nga wax ma ko yàlla nga gën a gis lu kawe njort. képp koo xam ne que dem nga fenn nag bégoo. naa xam rek. kii la woo kii nga doon jokkool ñii téléphone léegi. gis nga ko. bi leen wut ma fu ne sama numéro mi noonu dem na fu ne. billaay la waaw soxnaa ma nekk Allemagne amoon jafe-jafe kayit. billaay yàlla dimbale nañu ba mu ñëwee ci man. mu dul ñaar fi fan. ay kayitam génn. mi noonu seq nañ lu ne ci àdduna. teraanga li ma ci mu am ci doon ay résultats ci loolu kenn xamul nu mu toll. billaay ba moo tax waa Europe. waaw maa ngi leen di jox rendez-vous. waaw ci kanam tuuti na ci kanam tuuti nee na sëñ Saba Ndiaye nee na Alkarim. waaw nee na waa Europe dina leen seet si kon noté leen numéro bu baax moo nekk bu xarala bi bu ma demee nag ba ñemee ñëw di leen seet si nag. waaw mooy tooñ yi waaw am na Serigne soosu buñ jaaree bitim réew gars yi di leen wër foofu du baax ci ñoom Serigne si merloo askan wi bindal sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim numéro ci biir émission bi bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu nopp numéro baa ngi noonu bu yomb a jàpp la 77 524 23 24 77 524 23 24 moo ngi noonu 77 440 02 40 77 440 02 40 sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim di waaj a dem bitim réew waa bitim réew Europe yëpp kon noté leen numéro bi pour joxante rendez-vous ak moom ci lu yàggul dara. wax na secret ba sax de ci lu yàggul dara. xaar leen ko. mu nga fekk ko fi mu nekk nii nag cité Mandela Fass Mbao kër Modou Khoule ñoo jàkkaarloo borom teere yi ak ñoom Mor Khoule yépp noonu nga fekk ko fi dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam ne que tëlewul dara te mën na lépp kër gi nag nee na même boo jógewul Dakar boo accès ci fond bi rek arrêt Fass Mbao bi rek nga jàdd sa droite laajte xale bu ndaw sax mu woon la kër gi nga dis ko sa soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam ne tëlewul dara te mën na lépp sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim borom ndomb ak dabe borom lijjanti mbiru këyit ak yooyu sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim léegi nag feebar yi am feebar boo xam ne yow da nga ne da nga ko amoon sax fajal ko faj ko sa bopp ba mu tane nga koy fajal nit ñi muy tane muy asma. waaw loolu moom lu wér la lu wér la ndax xam nga nit ku ne am nga ay mbokk am nga ay mbokk am nga ñu ñoo xamante ne ni xam nañ ne sa ngone yaa gone ndoog ñoom yaa defandoo ñoom lépp lu tal ne ab télé nag nga di ca toog naan damaa amoon ak feebar te feebar boo xam des ko nëbbu feebar buñ mënta nëbbu muy asma nga toog naan dama ko amoon te amoo ko woon daray àdduna jëru ko daray àdduna jëru ko te ndax samay mbokk émission bi mënumaa tee samay mbokk di ko seetaan mënumaa tee ñi ma xam di ko seetaan kon ñi ma lu ci lu wér damaa amoon asma man dama ko amoon sonnoon ci lool sonnaloon ci it samay mbokk ndax guddi waxtu tee naa leen a nelaw guddi tee naa leen yéen nelaw ba cëg su ma mosaan daaneel waaw wóor ma sama bàyyi moom sama waa kër dégg rek ba tey wóor ma sama bàyyi waaw dama def salit daal yàlla ngir asma ji man nag daf ma sonaloon asma ngalla minute yi ma xam naa loolu nga am secret waaye fii may wax ak yow waaw amul nit kuy jàkkaarloo ma naan maa la ko fajal waaw xam ne nit nag mën na maa wax ne maa la jox secret bi waaw ndax damaa gëstu ba xam secret bi gëstu ba xam secret mais daal yow ku ñëw ci asma moom ale bi di ko indi retour du ko yóbbu déedéet néew ma nag moom da ngay ñëw tey mu fajal la ko tey moom di ngeen ko wax pour muy leer leeral la maanaam moom asma moom mënuma koo faj sax waaw ci naan la ay fukki fan ak juróom waaw traitement la yàlla traitement waaye lu wér te wóor mooy traitement bi doonul loo xam ne ay naan la ay ñetti weer rek ñeenti weer la yooyu maam daal nit ki daal moom bu ko seetee dina ci gis lu kawe day wér asma bi day wér pen insha allahu rabbi sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim léegi wàllum télé faiblesse sexuelle lu sonal nit ñaa ngi lu sonal nit ñi waaw te am na bu mu waxoon nee na yenn mag yi nga xam bëgg nañ Tektal nee na moom bu ñëwee da leen di lebal waaw mag ñi ngay waxuma damay leen lebal dama leen may sax du leen di may waaw may gi nag mooy lan waaw mooy xam nga léeg-léeg tamit am na mag ñoo xam am nañ luñ fayee waaw comme mooy mag yi tumuraanke waaw waaye mag ñi nga xamante ni ndeysaan
sonn nañ ci kër ba toll nañ ci yenn aas yi te seen kër a ngay waaj a tas te yor nañ ay soxnay gone te mënuluñ dara soxna yi te yorul luñ demee hôpital yoratuñ luñ fa jox sëriñ si ngir ñaanal leen ci loolu nan ñëw moom ma jox leen ay garab ñu dem seen kër nekkat jàmm. dégg ngeen ko kon mag ñi seetaan Tektal sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim nee na ñi ko amul waaw te soxlaa ndimbal bu ñëwee dina leen dimbali duñ joxe dara. waaw insha allah waaw ñi ko mën nag nan am yéene yi rafet xam ne nag mën nañ ko. nee na daal wàllum tële kon kenn du ci ñëw ci moom. di ci wuti faneen. moom nag woote na nag ñu bëri nag li mu leen sonale rek. mooy gone yi toll ci gone. toll ci am soxna te amoo soxna. ba noppi mu ñëw ko di jël sa awra di ko foowee. ba sa mandiwu du génn. waaw ñooñu mu nga mënul dara. déedéet ñoom mënuma ci dara. waaw waaye loolu moo tële yu bëri loolu. moo ko indi waral am na ñu bëri ci loolu lañ ko jëlee. muy masturbé wu. waaw ba sa mandiw di génn te du caagi ne da nga jote ak sa jigéen. loolu nañ koy moytandiku ndax da nga dem ba toll ci benn as boo xamante dana la sonal da nga ko rëcc la nga ko doon defee. ndax da nga rëcc da nga ko doon defee kon maa ngi soññ ko xale yi. ñu gën a bàyyi moytandiku yooyu. ñu muñ waaw ku ci mënta takk soxna daal. la Yonent bi salaam waxoon rek na nga dëkke koor. waaw. naka dëkk koor boo dee woor moom da nga tal leneen lu seq ànd ak jigéen. mais kii wax nga foofu kooku moytu kii sàggan nag ba loolu dal ko pare nag lan mooy solution. waaw man damay wax ne gis naa ci ñoo xamante ni seen sidit a daggoon. te am naa garab yoo xam ne bu ñu ko joxee seen loolu seen aajo fa ñu na. ñu delluwaat ba fan nekkoon. waaw kon daal faiblesse sexuelle. waaw tële. mais loolu moom dama ci am ay garab yoo xamante ni garab yi moom. waaw boo naanee tey. gis ci njëriñ tey. gis njëriñ tey ëllëg nit ki soxlawaat ko la. déedéet na maanaam du caagi nen traitement la. am na foo waaye traitement am na foo xam ne bu fa eggee dama naan la traitement bi jeex na. jërëjëf jaratul nga di ko jël. nit ki nokkaan nekk waaye nag maanaam lu mu la sonal da ngay tàmbalee jël tàmbalee gis njëriñ. tàmbalee jël njëriñ gis njëriñ. Al Karim sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim dégg ngeen ko mu ne côté boobu. ku léeg-léeg daa doon mbuus ndaw de léeg-léeg sax nga jox ko bi mbuus gi mu la. mu xeeb ko sëñ bi nii damal jot taxawal rek. beneen feebar buy sonal mag ñi nag prostate noo def ak moom. waaw prostate dama koy faj. ba léegi ndaw yi sax di jël seen waaj. waaw léegi dama koy faj moom tamit moom nag mboolem jàngoro yi may faj nag. moo ci gën a gudd traitement. moo ci gën a gudd traitement. waaw moom it wax naa ne mag moom dal. na nga ñëw ñu jàppale la ci. jàppale ko bu baax a baax jàppale la ci bu baax a baax. prostate mel ndax it feebar la boo xamante bi ne nii nit ñi faaw ñu di attention te bañ koo léegi du problème mu mag kese. du mag kese léegi gis naa sax ay moins de 40 ans yu muy def. ay gone di koy def waaw. ñoo xam ne lekk yi la wala. lekk yu bon yi ñuy lekk. lekk yu bon yi. tey it maa ngi gën a soññi nit ñi tamit. waaw ñuy gën a góorlu ci def sport. sport na ñu ko gën a fonk. lu baax la ci doomu adama te mooy comprimé bi gën ci doomu adama. sport comprimé bi gën ci nit. mooy sport dégg ngeen ko. waaw sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim léegi nag ku bëgg bayra bu saf sàpp wala nga yor entreprise société bëgg mu dox. maanaam di jaayi kër muy dox parking yi am nag parking yoo xam ne que da nga fay gis oto boo xam ba nga ko fa dalee gis ma nga fa ba léegi du jar mukk xeet yooyu. maanaam ku bëgg mbir yi dox bu baax a baax daal. waaw loolu nay fexe am ndomb ak dabe. ndomb ak dabe. mooy bayra bu ànd ak kaaraange bi. kon daal bu ma la déggee ñi yor parking yi mu tëw a jar ku ci séq yow bu amee ndomba gi. ndomba gi li tax mu yéeme. waaw mooy daanaka moom nit ku yor dara sax mënu cee jot. ku yorul dara dañ ci jot. mais ñi jaay ci parking bi ñoo koy takk wala borom parking wala ñoom ñëpp am ko moo ci gën ko. waaw xam nga tey parking boo dee xool dafa am kenn koo xam moo ko yilif. nga xamante bi ne boo dee xool moo yor wàllum jënd ak jaay. bu doon jënd oto sax yow mën nga faa gaare sa oto. waaye bu doon jaay oto ba moom dana ci doon dara xëy di mel noonu. maa ngi nuyu Idi Lampar. waaw maa ngi xarit Touba maa ngi nuyu sama parking bi rajo Fass Mbao. ñoom sëñ Cheikh Diop. ak ñoom Baye Dieng. sama gars yi nga xamante ne ni ay jàmbaar lañ. duñ nax kenn oto yu baax lañ jaay ñoom it. kon ñun ñu ngi dox. waaw ndombal dabe la dam. kon ndombal dabe dem wuti leen ko ku bëgg a dabe. ndombal dabe sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim commerçant bu daanu nag ba yegg teer. waaw loolu dañoo jàppale ko rek. mu waaw ndax moom bëri naa ñoo xamante dañoo daan woon ba découragé wu seen àdduna. te ma leen yëkkatiwaat am na ñoo xamante ni kër yi ku leen ne woon sëriñ amul ñu ne dëgg. wala da ngaa gis ko teg Al Karim. Al Karim sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim nee na képp ku daanu ba nekk ci saaku yi. wala ku tëju wala ku fay wala ku yàqule. nee na boo ñëwee ci moom incha allah di nga am lu kawe sa njort ci ndom ak dabe. kon daal Bayra Ndiaye it moom dafa ak Bayra nit ñëpp bayre mooy bayre xam nga nit ki dafa war a fexe gis nga lépp lay wut ci àdduna seex. waaw fexeel ba am ca bayre. ba am ca bayre. nit lu mu yëngu ci àdduna na fexe ba am ca bayre. billaay journaliste bi na fexe ba am bayre. waaw sëriñ bi na fexe ba am bayre. fexe ba yow mii di wax muy journaliste. parce que fexe ba am bayre.
bayra bu am na solo bayra dafa am solo. bayra gis nga waxoon naa la ko fi benn bis. nee naa la sëñ Tuubaa sax daana wax mag ñi àndoon ak moom. daan leen wax ne dem leen wuti bayra. dem leen wuti bayra. ndax du ma defar lu matut. bilaay am na ñoo xam ne seex yu sëñ Tuubaa seexal yoo xam kenn gënu leen rëy jëf. waaye kenn xamatu leen. seeni sët sax buñ la romoon ñu ngi ci marché bi di sonn xeet yu mel noonu te seen maam lu daj nañ lu nit yàlla daj nañ ko. waaye dañoo ñàkk bayra rek. kon daal am bayra mooy waral ñu naan may leen ko mu jàll. waaw déedéet ñàkk bayra mooy waral ñu naan may leen ma jàll. waaw bayra duy caaxaan. bayra duy caaxaan. bayra du ay caaxaan mooy lu nit war a fonk te wut ko bu baax a baax ci àddunaam. te xam ne boo ko amee looy wut ci àdduna rek da nga ko am. ñàkk bayra mooy waral nga naan may leen ma jàll. am bayra mooy waral ñu naan may leen ko mu jàll. ñàkk bayra mooy waral nga naan may ma toog. am bayra mooy waral ñu naan may leen ko mu toog. ñàkk bayra mooy waral mu ñëw ba pare naan yegsi na. am bayra mooy waral ñu naan moo ngi ñëw kon bayra lu am solo la. ah macha allah tegtal de moom macha allah yàlla def na ci barke ak bayra yépp de. waaw yow xanaa xam nga ci dara sax. waaw bayra bi sax day gën a jëm kanam. day gën a jëm kanam. ndax borom bayra yi fi toog moo tax. borom bayra fi toog. billaay borom bayra yi ñoo fi toog ñu gën ko yaatal xéwal dikk loraange dakk. sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim nit ku di am toj bu rëy comme léegi nit ñi. nga xam ne que dañuy waxante nit téléphone di ko enregistré nit ki ñoo ngi xool nu yàqee deram nit ki ñoo ngi xool nu ko yóbboo ci internet bi xeetu yàqule kii ak der bu yàqoo gi mel noonu comme problème yu mel noonu bëgg fay wax ji ba kenn dootu ci wax. xam nga maanaam doomu aadama yi ci boppam. ñoo war a ànd ak sago. te tal sa bopp. tal sa bopp. maanaam gis nga nit ki nga xam yitteem yëpp mooy fexe ba yàq deru doomu aadama ba yitteem ba dootu dundati. nit ku sonn lay doon. yow da nga jéem a sonal nit ki waaye yow sa bopp fu la fekk ci fitna ngay nekk. ci fitna nga nekk. boo dee xool loolu réew mi. ñi fi gën a dàq loolu ñi nga xam ne loolu rek lañ heure foo ko gisee rek da nga naan kii de ma ko ragale. lu mu la xamal mu siiw. du tane kenn. du tane kenn. te dañ koy tane rek. waaw ci ginnaaw lay féete rek. waaw ci ginnaaw lay féete. waaw man nag damay wax ne maa ngi ciy nuyu kilifa gu baax goo xamante dama ko cee naw. dama ko cee naw lool dama koy faral di dégg xëy na du ma bëgg a tudd aw turam. ci bu dee lu baax la kay nga wax. waaw muy ku mel ne sëñ Modou Kara. sëñ Modou Kara. léeg-léeg damay dégg sax ay journaliste di ko laaj. waaye dalay tontu naan la man tëluma loolu. amul jot gi maanaam toog naan la kii ma bañ a kii ma bëgg. tëlu ko xam nga loolu dafa nit ki dafa war di bàyyi xel loolu. maanaam nit doomu aadama wurta tal ay soppeeki noonu. billaay da ngaa war a gëm ne man gëm-gëm bi ma àndal. li ma gëm te jàpp ko mooy doomu aadama yi damaa yor seen njariñ man. wër na yàlla toog fii ci Fass Mbao cité Mandela. li leen xaar ñoo ma jariñ leen. nga jariñ leen. kooku nag bu fekkee tolluwaay boobu nga am sa àdduna. doo xalaat sa talub soppeekum noonu. total noonu nit ñi. doomu aadama bu ne nag foofu nga war a nekk. nit ku ne foofu nga war a nekk. bàyyi xel wala xadd karam naa bani aadama. yàlla moo wax alxuraan ne li ma bind doomu aadama yem ci gënal. li gënal yàlla ci kaw suuf nag boo ko teralee yàlla teral la. billaay. sëriñ bi mas nañ koo laaj ne ko ndax luy tax a gudd fan. mu ne bokk na ci liy tax a gudd fan di yéene waa adduna jàmm te ñaanal waa barsàq. est-ce que. di yéene waa adduna jàmm te ñaanal waa barsàq mooy nit ñi boo leen yéene jàmm faaw da nga am jàmm. billaay maanaam sëñ Abdou Lahad daana wax naan yéene nit ñëpp jàmm. mën naa bañ a tax ñi ñëpp ma am jàmm. waaye yow moom da nga am jàmm. yow moom da nga am jàmm yow mi ko yéene. yow mi yéene nit ñi jàmm da nga am jàmm. moo tax li am solo mooy xalim salim. mooy fexe ba sa xol bi nga laabal ko ci lépp. laabal ko dindi ci soxor iñaan xeetu bëggee ak nangam. dindi ko yëpp tal sa bopp. tal sa bopp. tal sa bopp. te li may wax nag mooy nit ki moom boo doon da ngay fanaanee naafila bis bu set balaa ngaa wax ak nit nga jàngu kaamil doo tooñ kenn di séddale koo gis ay milliards du tee nga gis say noonu. noonu moom lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul Sëriñ Tuubaa amu ko mag ñu baax ñi amu ko ku ko bëgg am sax gore woo faaw nga bàyyi noonu mais fexeel ba lu bon nag bu ko ñëpp doon def du ko tax a baax lu baax bu ko ñëpp bàyyi woon du ko tax a bon kon nit fexeel rafetal sa xol te am yéene bu baax te jéem a def lu baax waaye ngóor si maag moom a nekkoon fii démb ak ñoo waaw ñoo nekkoon ñoo doon ànd ak sa fii ak nangam ñoo jàngandoo kii sëñ bi ñoo bokkoon daara yooyu ay deuxième la ñaari weer yu ne mu romb la ak oto bu bees waaw di changé mais noonu yow Mbappé ñaari at ci ginnaaw fan la nekkoon ak tey fan la nekk bi football Paris yàlla moo yori mbiram pare na noppi na il faut ñu gëm yàlla tey ànd ak ku gëm yàlla te rafet njort te jàpp ne yàlla moom lu baax rek ci lay nekk sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim waxtu bi daal mi ngi ñuy dab
léegi balaa ñuy tàggatoo loo gis ne waroon nañ ci dugg te dugg ñu ci lu am njëriñ. yow sa émission nii lay mel chaque jour. man nag wax dëgg yàlla temps bi dafa gàtt ci man. déedéet maa wax ba yomb rek. ndax xam nga ndax man li may préparé di ko wax. waaw dul jeex ci man. dëgg moo tax ma wàllum faj mi rek wàllum lu mel ne ndoxum siti. ndoxum siti nit ñi te feebar mooy jàngoro yi. estomac yooyu xam nga yooyu. dafa dem ba booy ci noppi nit ñi bañ jàpp ne sax doonatul feebar léegi. doonatul feebar te fekk feebar la ndax da ngay dem ci sëriñ mi jox la garab nga naan ko ne la lii boo ko naanee dañ li lay def nga naan ko mu def noonu. te wérul mooy nit ñaa ngi dem ci sëriñ si te jàngoro yi wérul. waaw loolu la kon na nit ñi seetaat seen bopp wala sëriñ seetaat seen bopp. waaw loolu la waaw moo tax war nañ koy gën a bàyyi waat. war nañ koy gën a bàyyi xel bu baax a baax. alkarim waaw kon daal lan nga gis ne waroon nañ ci dugg a fàtte ko rek comme nga tuddaale ko ñu xam. waaw man daal maa ngi gën a soññ nit ñi. waaw ci ñu gën a bàyyi xel seen bopp te xam ne ndaw war naa fexe ba aaru li gën a yittewoo doomu aadama yi ci àdduna moo ñu fexe ba am kaaraange te wax naa la ko ay yoon waaw kaaraange gu sax nee naa la nit ki bu fekkee bisum ngénteem waaw bis ba mu juddoo la baayam wala yaayam daw ci sëriñ ba mu da wutal ko toqantal mu dugal ko ci gémmiñam bisum ngénteem bañ koy indi ba ñu indi layu ba teg nañ ci ay paakaak ay xeer ak Afrique yéen nekk daal Afrique xam nga ngir bëgg xale bi mucc ñu tudd ba noppi ñu bindal ko jàllawle fàllaxe ak naasi ngir ne dañ ko wutal kaaraange ab liir bu tooy xëpp ñu di ko wutal kaaraange wax dëgg yàlla kon yooyu nit ki nag bu fekkante bi ne ba nga juddoo ñëwee àdduna lañ la tàmbalee wutal ay kaaraange ak i ñaan nga dem màgg tàmbalee dugg sa buntu àdduna nii baaxul dama fi bàyyi bu sa àdduna yàqu kon nit ki li mu war a gën a góorgóorloo xam ne kaaraange du ay caaxaan doomu aadama yi nañ fexe bay aar seen bopp ndax léegi àdduna si nit ñu bëree bëri talatuñ seen bopp ni ma ko waxee léegi rek danañ fexe ba ndaw di dem ñu fexe ba yàqal ko ndax dañu gis gone gu ndaw goo xam ne day tàmbalee génn taxawal ay magasin wut ay entreprise lu ne mu taxawal ko tàmbalee ko taxawal ci àddunaam nga dégg ñu ne dugg na fii génn na fii def na accident wala biir bara met dem na hôpital opéré nañ ko faatu na cancer ko dal xale yu ndaw yi léegi boo wala teg nañ ko dil ci conteneur ba wala xel yooyu loolu lépp ay cat ak i gàllankoor rek moo gàllankoor nit ñi kon maa ngi ñaan xale yi nañ gën a góorgóorlu baax a baax ci fexe ba aar seen bopp te xam ne nit ki bu tëlut boppam lu ne mën na ko dal ci àdduna waaye bala ngaa tal dara fexe ba tal sa bopp rek loolu maa ngi ciy gën a soññiwaat xale yi ak doomu aadama yi yépp di gën a santaat bu baax a baax a baax tegtal te di ko gën a ñaane te di gën a ñaan te di gën a santaat tegtal te di leen gën a ñaanal yàlla na ko yàlla gën a jëme kanam amiin amiin te yéen ñi ko séq yàlla na leen yàlla gën a taxaw gën leen a jàppale bu baax a baax ci saayir ak baatin waaye may jeexale waat fi nga xamante ni waxtu wu ne fa lay jeexale ci santaat yàlla gërëmaat ko bu baax a baax a baax ndax damay wax bit bu set ne ak njàmbaar mayewul dara faw nit ki am jom jàmbaare ba noppi am ndimbalul suñu borom kon li lépp ndimbalul yàlla la kon ñu ngi gën a santaat yàlla bu baax a baax a baax tey ñaan képp ku ñëw fii ci kër gi fekk si ma fi aajo joo fi indi yàlla miy faj aajo yàlla na faj aajo yooyu maa ngi koy ñaan bu baax a baax a baax nga xam ne daal lépp luy tax ab jaam di ñaan yàlla muy nangu maa ngi ciy góorgóorlu maa ngi ci laa lekk ci lay dox fas yéene maa wax lu ma gëmut fas yéene maa wax lu ma narut